alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala. mbokki jullit yi noo ngi jéema ubbi ci jataay bi wala ci taxawaay bi bunt boo xam ne mën nañ caa xamee lu baree bari ci bis bi nga xam ne sunu boroom yàlla ci alquran jox na ko ay tur yu baree bari, ay tur yu ñàng-ñàng ngir rek bëgg doomu aadama ci dund gi mu nekk muy dunduk àddina mu man koo bàyyi xel. muy bis bi tudd yawmul qiyaama. mën naa am ni ko yàlla sama borom nettalee ci alquranul karim am na ñoo xam ne jotewuñ ca noona wala xamewuñ ko noona, am na sax ñoo xam ne xam nañ ko waaye mën naa doon kon ak fàttalee ci ñoom, ndax xam ko daa bari ay njëriñ yu ci juddoo. bokk na ca day dëgëral gëm goo xam ne danga koo gëm yow doomu aadama kumpa. gëm kumpa daa bokk ci ponki ngëm yàlla. ngëm yàlla ay ponkam muy pilier yi nga xam ne ca la taxaw juróom-benn mat na ko, da caa bokk gëm lu ñëwagut, loo xam ne gisoo ko, waaye daa bàyyi ko ci xibaaru koo xam ne ku dëggu la muy sunu borom yàlla, wala kim yónni woon ci noonu mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaareel ba dana tax àddina du rëy fi ci sa bët, du rëy fi sa bët. ku gis àllaaxira ni ko yàlla nettalee, àddina ak taaram bi, àddina ak mën a naxeem gi doo ca waru, ndax da ngay xam ne la muy saatloo moom àddina mooy jeex, doonte taawloowu ko. da ngay xam itam ne la nekk fa sunu borom yàlla moo gën fuuf li nekk fi àddina te loolaa gën a des. ñetteel bi mooy da nga mën a waajal daje boobu yi nga xam ne yàlla tudde na ko ci alxuraan bi sub daje, yawma talaaq. kan ngay dajeel sa borom yàlla subhanahu wa taala. boo dee dajeeg moom nag li gën ci looy dajeeg moom mooy jëf ju baax. jëf ju baax mooy jëf joo xam ne ngëm yàlla lal na ko, waaye topp ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam itam am na ca, waaye ak sellal itam am na ca, nga xam ne yàlla rek tax nga doon ko def. ñeenteel ba mooy alaaxira gëm gi nga koy gëm ak jël gi nga koy jële ci sa borom yàlla mi nga xam ne mooy taxawal bis ba, dadul bokk ak nga dégg ko rek ci ay nit ñu koy nettali, waaye wala ay nit di ko wax te jëlewuñ ko ci sunu borom yàlla subhanahu wa taala. ndax kenn ku ne yaa gën a xam sa bis. walillahi almasalul ala. sunu bis yi nga xam ne dañ koy am rek, ñun ñi nga xam ne ñooy taxawal bis yooyu lañ cay wax rek loolu la nit ñey jàpp. waxuma laak nag ku toll ne sunu borom yàlla subhanahu wa taala lam wax ca yowmal xiyaam ne moo fay am, loola rek fay am, amul leneen lu fa mën a am. bokk na ci njëriñ yi nga xam ne danga ko ci jëlee mooy dalay gën a xiir ci topp sa borom yàlla, doo ca dàcc, ndax da ngay xam ne topp yàlla yi fa nga jëm du fa doy. loo fa yóbbu rek da nga ngéejoo woon dolli ko. dana tax itam wépp ay woo xam ne daf laa gaar fii ci àddina, moo xam day ay woo xam ne sa boroom fa la bàyyi ko mënoo ca dara, wala sax mu bàyyi ko ci sa moroom, da ngay xam ne am na bis boo xam ne bu ñëwee danañ la fay ca ay woowee ndega muñoon nga ko. alxasanul basri rahimahullahu taala daf daan wax ne yow doomu aadama, booy dee yow dong yaay dee, booy dekki yow dong yaay dekki, buñ lay càmbar ëllëg di la màndaxe yow dong la ñuy màndaxe. kon nag moytul nit ñi di la wor, ndax àddina dangaa ñëw fekk fi doomu aadama yi mu xumb lool mel ne ab ja wala marché, danga xëy fekk fa say moroom ñu xëy, am ñeneen ñu ñëw ci jabi, ñoom itam seen itte moo leen fa indi, waaye xumbaayu jabi bu la jàppee ba nga waru ca ba waxtu wàcc jot, da nga xam ne kenn ku nekk la muy yóbbaale mooy lam doon nekk ca barab ba.
kenn du jëlee fi jàmbur. mbokk yi àddina ji nga xam ne ci lañu nekk sunu boroom ci alxuraan da koy melal ne kër guy naxe la, kër la goo xam ne mbooleem loo fi gis rek mën na laa nax. bu dee daraja joo fi am la mën na laa nax, bu dee alal joo fi am la mën na laa nax, bu dee njaboot goo fi am la mën na laa nax, bu dee kàttan goo fi am mën na laa nax. dangay mel ne dangaa moom fekk ci dëgg-dëgg moomu dañ laa dénk rek. loolu moo tax sunu borom yàlla di nuróole àddina ak ndoxum asamaan mi nga xam ne dana yomba leeral ndax ci nawet la nu nekk. sunu borom nee na àddina daa mel ne ndox moo xam ne dama ko wàcce mu bàyyi ko asamaan, gàncax sax goo xam ne nit ñaa ngi koy jëfandikoo ak malaya mimma yakulu naasu wal an'am. bu demee ba taaru lool moom àll bi, lépp loo xam ne xeetu taar la tàmbalee feeñ ci àll bi, ba ña nga xam ne ñoo doon taxaw mbay moomee jàpp ne jekku nañ ko ba mën nañ ko war a mën a góob, suñu borom nee na ma bettali nag sama mbir nag mën naa doon ay njéeréer yu ñëw lekk wala yeneen ak yeneen, wala daal lu yàq tool ba nga xam ne ña moomoon tool ba te jàppoon ne jekku nañ ko bu ñu xëyee dañuy fekk tool ba lépp dem mel ne dara musu faa nekk àllam tax na bil ams. borom bi nee na àddina noonu lay nuróol. boo duggee ci àll bi jamono ji day na tax lool, day rafet lool, day taaru lool, ba boo defu ndànk da ngay defee ne nii rek la mas di mel, fekk déedéet la ko jiitu tuuti daa wowoon koŋ. wa tara al arda xaashia fa ida anzalna alayha al maa ihtazat wa rabat fa ida anzalna alayha al maa ihtazat fa inna alladi axyaaha la muhyil mawta. borom bi nee na da ngay gis àll bi moo korong, nga xëy rek fekk maanaam gàncax gi génn lépp naat, waaye da ngay jekki-jekki rek jaaraat ci àll bi gis lépp mboq, gisaat lépp nekk loo xam ne bu ngelaw li ñëwee daal di koy sànni ci àll ba tadruhu riyah. loolu borom baa ngi koy nettali ci alxuraan ngir lan? ngir bañ ñu woru ci àddina. àddina ku koy génn bunt bi ngay jaar yàlla da caa maandu, ñépp la ca yemale. waxoon ne bu dee yonante yi porte bi la ñuy jaar, bu dee wali yi porte bi la ñuy jaar, bu dee ñi yamamaay porte bi la ñuy jaar. déedéet, yàlla bunt bi nga xam ne fa lay jaarale mboolem ñi jëm àllaaxira benn bunt bi la. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ko innaka mayyit, yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii tudd mawtu muy faatu da nga koy def. ñoom ñii nga xam ne dañ la koy xasa itam dañ koy def. wa innahum mayyituun, ndax yow sax boo ko defee ñoom dañ fiy des. afa imitta fa humul xaaliduun, kon moom yonent yàlla muhammad ci boppam yàlla nee na ko da ngay faatu. yonente yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon yépp itam yàlla nee na bàyyiwuma leen ñu beel àddina. wa ma jaalnaahum jasadan la yakuluuna taama wa ma kaanu xaalidin. bis daa ñëw ma faat leen, yebal malaaka mu faat leen. waxtu woowu nga xam ne ci la doomu aadama yi waaj a faatu nag day waxtu woo xam ne lépp loo xam ne lu mu doon nattable la, mbaa ma ko doon xel yaar, mbaa ma koy dem lekk fekkale day leer nañu fi moom. loolu moo tax yàlla tudde ko waxtu dëgg. wa jaat sakratul mawti bil xaq. foofa ku fa toll ku nekk da nga xam ne lépp lu yonente doon wax, lépp lu yàlla doon wax ci alxuraan da nga xam ne loola dëgg la. yow yaa ci sàgganoon, yaa ci yëgadi woon. laqad kunta fi gaflatin min hada fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid. loolu moo tax foofa bu fa nit tollee li muy gën a bëgg mooy delluwaat àddina. ngir lan dellu ca yaxantuma? déedéet. ngir lan toppandoo njabootam nga? déedéet. la'alli a'malu saalihan fii ma taraktu, dama bëgg a delluwaat àddina ngir taxawee lu baax li nga ma doon sant yow borom bi subhanahu wa ta'ala. mbokk yi, barab boobu nga xam ne ñépp a fay jaar, wala jamono jooju nga xam ne ñépp danañ ko dund, kenn ku nekk dund ca dund goo xam ne yow dong yaa koy dund, muy waxtu faatu, waxtu mettitu dee, waxtu la woo xam ne wu mat a bàyyi xel la, wu mat a suuraale la. ndax jaam bi day su tollee foofa mbooleem
koo xam ne kum xamoon la moo xam ña ko gën a jege la moo xam ña ko gën a sori la buñ bokkoon toog tiim ko kenn ku ci nekk am yéene yi ruugi bañ a génn du tee dana génn. suñ borom yàlla nee na booba da ngeen di xool waaye du ngeen gis, yéen a ngi xool di gis néew bi ni mu tëddee ni mu néewe doole, waaye booba am na leneen lu ngeen gisut loo xam ne mooy ñi ma yabal ñu war a jël si ruu gi. borom bi nee na falawlaa ida balagatul xulquum, buñ demee ba ruu gi génn ba agsi ci boli gi. ci beneen bara mu ne ida balagati taraaqi, bu yegsee ci dénni baat yi. wa antum xiina idin tanzuruun, jamono booba yéen a ngi xool di gis ki nga xam ne mooy ki tëdd nii di waaj a faatu. booba sunu malaaka yi ñoo leen gën a jege kii tëdd, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, waaye yéen du ngeen ko gis walakin laa tubsiruun. su fekkoon ne nekku leen woon ñoo xam ne dañ leen a yilif manal leen, kon roogi buy génn yéen ñëpp da ngeen ca jàpp delloowaat ko. falawlaa in kuntum gayra madinina tarjiunaha in kuntum saadiqin, waaye yàlla yilif gum leen yilif ak moom gum leen moom moo tax mu mën a rocc roogi te du ngeen ci man dara. sa yeba mu doon koo xam ne ku rëy fi nit ñi la, ba yeba muy koo xam ne ku am daraja la, ña nga xam ne ñoom la yilif ñépp buñ ko tiimoon du tee rooga dana génn. loolu li muy tekk mooy wa huwa alqaahiru fawqa ibaadi, yàlla nee na maa yilif sama jaam ñi, fu ma neex laa leen di jaarale. buntu bi nga xam ne mooy buntu faatu, borom bi ñépp la fa jaarale. moo tax bañ bëggee xaabaabal ci yonti yàlla Isa di ko niirooleeg yàlla dane yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal ma jaam ñi nee leen ana kan moo mënal yàlla dara su bëggee faat Isa, su bëggee faat ndeyam, su bëggee faat waa suuf sépp, kan moo ci mën dara. qul fa man yamliku min allahi shay'an in araada an yuhlika almasiha bna maryam wa ummahu wa man fi l ardi jamian, kan moo ci mën dara? du kenn. waxuma la sax di faat ab jaamam nit ñi di ca mën dara, waaye léeg-léeg am lu xew loo xam ne nit ñi seetaan dong lañ cay man ak jéem a fabu. léeg-léeg suuf yëngu, léeg-léeg am ndox mu bëri ñëw moo xam ne nit ñi duñ ci man lu may rek kenn ku mën a fabu nga fabu, waaye borom bi moom kenn mënulu ko dara ci li muy def. foofu nga xam ne fi la doomu aadama di waaja faatoo nag, bu dee ku gëm yàlla la, barab la boo xam ne borom bi dana ko wan yu koy bégal, dana dégg kàddu goo xam ne da koy bégal. kàddu ga lu mu doon, yow bakkan bu newoon bu amoonu dal ci jaamu yàlla, bakkan bu xelam daloon ci yàlla, bu xolam seddoon ci yàlla, yaa ayyatuha nafsul mutmainna, kaay ñëwaat ci sa borom yàlla, kaay nga delluwaat ci sa borom, doon koo xam ne dangaa doon ku ñuy gërëm, yow da ngay gërëm ñu gërëm la. irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. loola képp koo xam ne ku gëm yàlla la dana ko dégg. yàlla noonu yàlla boole ca ñooña. suy génn itam day génn ci anam goo xam day mel ne lu ñu raccital di ko dindi. wa naashitaati nashta, day mel ne mbuus moo xam ne daa def ndox ñu bënn ko benn bën bu ndaw muy sotti ndox muy senn ndànk ba keroog muy génn. wayefal googu yàlla dana ko def. donte nag nit ki ci boo xam jamono jooju dana nekk ci tartar yoo xam ne maanaam xel mi duutu dox loolu la ñuy wax sakkara. foofu ñëpp a fi jaar, yonent yàlla Muhammad jaar na fi. bi mu tolloo ci foofu doon na jël ab gutt bu def ndox di jël ndox ma di ko sotti ci kanam gi naan laa ilaha illallah inna lil mawti la sakaraat, doon na ko wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. foofa jaam bi bu fa tollee yàlla day yebal ay malaaka yoo xam ne gàngoor la ñuy doon, ànd ak malaaka mu leen jiite mu tudd malakul mawti. su ñëwee nit ki nga xam ne moo toll foofu dana leen seen gis leen nale, malaaka mi nga xam ne moo war a jël sa ruux gi bu yegsee tàmbalee di génne ndànk jamono jooju nit ki dana ko wóor ne day faatu. wa zanna annahu lfiraq. mboolem fajkat yi, mboolem maaman yi buñ ñëwoon tiim ko di wax kenn ko naan lii la ñuy def ak laa la ñuy def, moom ci bopp dana xam dana faatu, da koy xam. wa zanna annahu lfiraq. booba nit ñaa xamul rek, waaye kon yenn coono yi du leen ca fekk, waaye nit moo neexut a bàyyi nii rek.
di ko seetaan ndax am na loolu mbirum kumpa la doo ci mën a xam dara waaye bu fekkoon yàlla informé na nit ñi dañ xam ne jëruñu ji sonn ndax day dem mënuñ ci dara. buñ koy génne moom ruu gi bu dee nit ku baax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka yi laataa ñuy ñëw àjjana lañ jaar jël fa ay mbàjj ya ñu def ca gëtt goo xam ne neexaay bu foo ko takk weesu na ko soo xamee ne rocc nañ ruuga ba mu génn ca yaram wa dañ koy daal di lëmës ca mbàjj yooyee daal di yéeg bu ñuy romb asamaan suñ romb rek malaaka yi danañu yéem ruugoogee ci setaayam danañu yéem ruugoogee ci ak sellaayam. alxuraan nee na alladina tatawaffahum almalaikatu tayyibin yaquluuna salaamun aleykum udxulul janna. ñi nga xam ne ay way gëm yàlla lañ ñu wéetal yàlla lañ bu ñuy waaj a faatu ay malaaka ñooy ñëw faat leen fekk boobu tayyibin ña nga laab lool ñu leen di dégtal kàddu ñoom dañuy diglu waaye duñu wax wuuteeg ñi nga xam ne ay naafeq lañ wala ay yéefar lañ wala dañoo nekkoon ci ay mooy yàlla ñoom dañuy wax ñoom. borom bi nee na da ngay kenn ci ñoom ku naan rabbi lawlaa axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum min as-salihin. ay waaye boo ma noon delluwaat addina ma man def lu baax man a saraxe bokk ci ñu baax ñi. borom bi ne wala yu axir allahu nafsan ida jaa ajaluha. foofee mbokk yi boo xamee ne ruugaa ngay dem ba yegg fa mu war a yegg suñu borom yàlla fekk na jamono jooju nit ñaa ngay sang ña nga ca armée lay di sang ña ngay waajal jullee ga léeg-léeg yanu nañ ko ña ngay dem ak moom ba dugal nañ ko ca bàmmeelam ba suul nañ ko ba waññeeku bu ñuy dem dana fekk ruu gi ñëwaat ba sax teppi dàll yi bu ñuy dem dana ko dégg moom mi nga xam ne mooy néew bi. foofee nag dañ koy dellawaat ruuga ngir mu war a tontu ay laaj yoo xam ne ñetti laaj la yoo xam ne dañ koy tënkal dundam gépp mu résumé ko mooy kan moo doonoon sa borom yàlla lan moo doonoon sa diine ki ñu yónni woon ci yow kan la. foofee yàlla day ñëw ak ndimbalam dëgëral waa ji yusabitu llahu alladina amanu bil qawli saabiti fi lxayaati dunia wa fi l axira loolu alquran la. mu tontu yoo xam ne yu leer naññ la ak kàddu gu xumb addu daane jaam bi sa ab jaam la wax na dëgg lalal leen ko laltaayi àjjana te ngeen ubbil ko benn porte ci àjjana mu jàkkaarloog moom am péex tàmbalee ñëw. jaam boobu bu demee ba toll ci war a génn àddina borom bi nee na bu bokkee ci almuqarrabina fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naim lépp xéewal lay doon ci moom. bal day réccu lu mu nekkee woon àddina ndax la nga xam ne tàmbali naa janloog moom jëlal bu la neexee misaal ku yàgg ci dëkk boo xam ne daa tumuranke lool ba yàgg ñu ne ko da ngay dem Amérique ci misaal ba li jëntil ko mbooleem loo xam ne xam na ne xel na day dem maare ga muy maare bu duggee ca dëkk ba ni mu environnement ba ni mu wuteeg dëkk bi mu newoon jaww ja ni mu wuteeg ni mu lépp lu fay lu sat na mu fay nekkee ni muy fàttee daanaka fa mu jóge woon nu ko raw la doomu aadama ji gëmoon yàlla di fàtte àddina ndax suñu borom yàlla moom rek a man gan rawatina ganam goo xam ne daa nekkoon ci lim ko sant. foofee nag mbokk yi doomu aadama dana fa dugg ci geneen dund gu bokkut ak dund goo xam ne day mel ne gii mu newoon fii ci àddina du àgg alaaxira te génn na àddina ndax borom bi da ko tuddee barsax ñëw na ci alxuraan ñetti yoon. benn barab la ci yàlla wax ne wa min waraihim barsaxun ila yawmi yubaasuun bi maanaa moom mii nga xam ne ak ruuxam génn na àddina am na genn dund goo xam ne mi ngi ci kanamam mu war faa nekk as diggante ba keroog ñuy dekkil jaam ñi googu dund ak dund la goo xam ne dafa xaw nuroog nelaw moo tax yàlla ci alxuraan mu nett lañu ñoo xam ne dañ doon dem ba yàgg yàlla faat leen ñu faatu ñu yàgg ca faatu ga lool téeméeri at am na ko yàlla nett ci Baqara ay téeméeri at tëdd na ko fi barab am ku yàlla nett ci suratul kahfi wala ay nit ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent bañ leen yee dañoo wax ne ñun benn bis lañ fi am wa kadhalika ba'asnahum li yatasaalu baynahum qaala qaa'ilu minhum kam labistum qaalu labisnaa yawman aw ba'da yawm mooy foofu kon dafa nuroog mbirum nelaw fi mu toll nii boo doon nelaw nii man ngay nelaw gént ne yow da ngaa faatu gis ne sa njaboot dañ laa tiim ci ba ngay faatu bi nga noppee jël nañ la yóbbu la ca margo ba jël nañ la indiwaat la ci armeel yi ba suul la loolu lépp boo ko xoolee al ilmul hadis day wax ne matut 10 secondes du matut diggante boobu nga ko gént te soo ko doon nettali gàtt da nga ko nettali ay 10 minutes kon ñaari dund yu bokkut la
moo tax dundu gëlee bul wax mukk ne ña njëkk a faatu jamonoy maam aadama sax ci suuf si nekk fa ba yàgg suñu borom yàlla am ñu mujj a faat ñooñu ñoo gën a yàggadi ci suuf si. alxuraan nee na bis penc bu ñu walee buftu bi booy laaj nit ñi ban diir ngeen am àddina dañ naan la benn fan lañ fi am fasalil aadin qaala in labistum illa yawma illa qalila law annakum kuntum taalamun wala in labistum illa yawma ndax ñaari dund la yoo xam ne ay dund yu bokkut la googu dund nag nekkatul dund goo xam da nga mën a def dara mënatoo julli mënatoo woor mënatoo saraxe mënatoo dem dox ak mbokk nekkut itam dund goo xam ne dañ lay mën a fay naan la léegi sa pay ñëw na déedéet waaye dund ko ardu la dañ lay gaaral li nga doon def di la ko exposé nga di ko gis mu nekk benn image boo xam ne yu baax ya nga doon def yépp da nga koy gis bu dee nit ku baax la dañ ko koy gaaral yàlla wax na ci ñi nga xam ne dañoo dee ci yoon yàlla mu ne bu leen jàpp ne dañoo dee waaye ña ngay dund fan la ñuy dund dundatuñ fii moom bu lee àllaaxira itam taxawagut àllaaxira amagut kon ñu ngi ci geneen dund goo xam ne du àddina du àllaaxira borom bi mi ngi wax ci nit ku baax ku nekk sourate Yaasin bañ ko reyee dane ak a neexoon saaw nit xam ci lan la ma yàlla baale boole ma ci minal mukarramiin moom daan nay xam léegi teraanga daan na koy tàmbalee gis léegi te génn na àddina te àggut àllaaxira foofu kon dañ lay gaaral di la xamal ne àjjana ji nga war a jëm ma nga ne le wala ñu naan waa ji sawaraa nga ne le sawara ci boppam la ñuy indi ba mu agsi ñu ne ko ñii ñoo war a dugg ci sa barab ñii ñooy sa mat annaaru yuraduna alayha annaaru du ñoom la ñuy yóbbu naan sawara déedéet sawara la ñuy indi wan sawara ne ko ñii ñoo war a dugg fi yow bu dee àjjana itam noonu lay demee mbokk yi foofee la doomu aadama di nekk sax fa ba keroog muy soob yàlla summa ida shaa anshara saa yu soobee yàlla mu dekkil ko saa yoo xamee ne ak dekki ñëw na nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu nu ko xibaare yàlla mooy taw am ndox fekk doomu aadama léppam seey na ci ñi war a seey laa wax ndax yonente yi duñu seey seen yaram du seey am na ñeneen ñu baax ñoo xam ne tam seen yaram du seey loolu am na waaye mboolem ñi nga xam ne seen yaram daa seeyoon yàlla dana wàcce ndox moo xam ne day saxalaat seen jëmmu ya am na benn yax boo xam ne yaxub yamar kiij la tudd ci olof yax boobee bu lépp seeyee yax booba moom ci la yàlla deñ ci programme nit bépp mi ngi mel ne boîte noire ci avion mi ngi mel ne am pepp moo wala benn pepp boo teg ci sa tënk benn pepp ba boo fekkee jiwagoo ko xamal ne tóor mi ngi ci biir pepp bi ab gàncax ab gàjjan mi ngi ci biir ay xob mi ngi ci biir waaye bi nga ko yoree gisoo ko moo tax bu saxee rek loolu lépp day génn ndaxte dañ ko programme woon ci biir mi ngi mel ne sax bu la neexee bi nit di séq ak soxnaam loolu bàyyi koo ci moom muy xalaayaa manaw yooyu mboolem forme bu war a am ci nit ki ci war a réyam ak yaatoom ak lépp mi ngi ci biir toq woow yi noonu waaye borom bi da koo denc moo tax bu ñu tawee rek ndox moomee nga xam ne moom la yàlla taw ñëpp dañuy day neppul let génn jëm nag ca pénc ma yawma yaxrujuuna min al ajdaasi siraan ka annahum ila nusubi yuufiduun mbokk yi loolu am na lu koy jiitu mooy wal buftu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man day di xéewu àddina dana ma jafe lool ndax malaaka mi war a wal buftu bi jël na buftu ba jëmale ko ci ay tuñam bay diglu ndigalul yàlla mu jox ko ndigal te genn wal la koy wal lépp jeex fa ida nufixa fi suuri nafxa waaxida fa yawma idin waqaatil waaqia loolu alxuraan jàngale genn wal la koy wal am na geneen wal gu bukk la walam gu njëkk googu wal googu yi nga xam ne moom la koy njëkk wal mooy ñéppay faatu wa yawma yunfaxu fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l ardi illa man shaa allah moo tax yonent yàlla Muhammad nee na bi dekki amee damaa dekki rek gis gis Muusa mu téye ci benn peerub arash may werante ba xam man damaa njëkk a dekki wala moom daa bokkoon ci ñi nga xam ne yàlla da leen a settee ndax bu leen fàtte ne Muusa doon na laaj yàlla gis yàlla borom bi ba mu ko feeñoo daa xëm ndax xëm googee la ko yàlla fayee yonent yàlla Muhammad mooy wax ci xadis boo xam ne bu wér la mi ngi Sahih Bukhari ak Sahih Muslim bu ñu walee buftu boo bi mbooleem lu doon wow dana lépp lu tooyoon dana wow boobee la mbooleem montagne yi teewoon suuf si di def pënd alxuraan a ko jàngale wa bussatil jibaalu bassa
fa kaanat habaan mumbassa wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfa borom bi maanaa pënd la koy def moom montagne yi teewoon suuf yépp su boobaa jant bii nga xam ne moo ëpp suuf si fuuf borom bi daf koy def ne ak kaala ñu lem ko asamaan si itam yàlla lem ko ni ngay leme ab téere wala bataaxel di ko dugal ci ambuloo noonu la yàlla y leme asamaan si yawma natwi samaa ka tayyi sijili lil kitaabi kama bada'na awwala xalqin nu'iduhu wa'dan alayna inna kunna fa'ilin suñu borom yàlla subhanahu wa taala jant bi leer ga dem biddiw yi itam tasaaroo wa idal kawaakibu intatharat ni mu ko waxee ci alxuraan mboolem gii ji newoon ci àddina bi yépp dañ koy taal mu tàkk wa idal bihaaru sujjirat wala fujjirat ngenaaw yi woon ci àll bi yépp gaynde yaag ndeng ment yaag ñépp dañuy tiit dajaloo fi barab ñu dajale leen fi barab wa idal wuxuushu xushirat su boobaa jigéen ji ëmboon day imbi yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat ku amoon loo dencoon ci sa biir day génn fasaase jigéen ji doon nàmpal du yëgati ne doom la yor yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat su borom soppi asamaan si soppi suuf si asamaan si buy soppeeku borom bi nee na day mel ne wardatan kaddihaan der bu xonq boobu dana ko gën a xonq day mujj mel ne liquide boo xam ne si yawma takunu samaaw kal muhli bu luy xelleeku foofee nag borom bi dana ja addu kàddu goo xam ne mooy kan moo fi am dara tey limanil mulkul yawma loolu maa ngi koy laaj man yàlla ana kan moo moom dara tey am na ñu ma joxoon lu bëree bëri ñu moom ko waaye lépp bàyyi nañ ko àddina kama bada'na awwala xalqin nu'iduhu wa'dan alayna bis booba borom bi nee na amul benn bakkan boo xam ne dana moomal beneen bakkan dara alxuraan a ko jàngale yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah mbokk jullit yi ab bisa ngi nii boo xam ne yàlla li mu koy nettali ci alxuraan bari na trop bari na lool tudde na ko as-saaxa tudde na ko at-taamma tudde na ko alxaaqa tudde na ko alqaari'a tudde na ko as-saahira ay tur yu bëri yoo xam ne yépp a ñàng ngir lan doomi aadama ji man koo bàyyi xel moo tax yàlla lépp lu mu nuy tere danaan su ngeen gëmee àllaaxira lay wax lépp lu mu naan bu leen ko def danaan su ngeen gëmee àllaaxira wala yaxillu lahunna ñoom jigéen ñi ay yaktumna maa xalaqa llaahu fi arxamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil axir mboolem ñi gëmut àllaaxira ci ni ko yàlla sa borom santaane duñ ragal yàlla te ku ragalul àllaaxira borom bi nee na ku mata artu nga kallaa bal laa yaxaafuuna al axira mboolem ñi gëm yàlla ñépp dañoo ragal àllaaxira yastaajilu biha alladina laa yuminuuna biha walladina amanu mushfiquuna minha moo tax ñiy dugg àjjana sax dañ naan nun day ba ñuy nekk àddina ci tiit lañ newoon inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin danoo ñëw ba fi yàlla defal nu xéwal fa manna allahu alayna wa qana adaba sama mbokki jullit yi àllaaxira bis bu diis gann la yàlla moo wax ne daa diis ndegam yàlla wax ne daa diis nag ku bëgg boo fay dem doo yóbbaale mbett jàppal ci li yàlla sa borom wax kenn demut àllaaxira ñëwaat naan ñu fii lii moo xew àllaaxira yàlla ma moom àllaaxira moo nu xamal ne àllaaxira nii la tëddee ñun ñëpp la ñuy dajale ña jiitu woon ak ña mujj woon ak ñépp ña weex ak ña ñuul ak wa uridu ala rabbika safa hada yawmul fasli jamaanaakum wal awwalin qul inna al awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmi maalum dalika yawmu majmuun lahu nnaas wa dalika yawmu mashhud wa in kullu lama jamiun ladayna muxdarun ñépp la ñuy dajale fi benn barab genn kàddu mooy am muy kàddug yàlla kenn du wax yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu safa laa yatakallamuun kenn du wax yawma yati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha feneen ma ne laa takallamu nafsun illa bi idri benn bakkan du wax xanaa ko yàlla sa borom jox ndigal moo tax mbokki jullit yi yawmal qiyaam ab bis la yawmal qiyaam ab bis la yawmal qiyaam ab bis la boo xam ne ku ko bàyyiwut xel lu la neex mën nga koo def bu la neexee nga yoreel nit ñi ay bor yu dul jeex demal jàpp nga ne àllaaxira du am su la neexee nga tooñ nit ñi demal àllaaxira du am waaye bis boo dajee sa borom yàlla day da nga xam ne li mu doon wax lépp dëgg la yàlla nañu yàlla gëm lu àllaaxira ci sunuy xol yàlla nañu romb gëm ko waaye yàlla nañu ko wóolu wa bil axirati hum yuqinuun jooju yàllay wax yàlla na yàlla def nu ñu wóolu àllaaxira nu jëfal àllaaxira ba bu ñuy dem àllaaxira mën a yóbbaale jëf ju baax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin